وثقت برب العرش ذي الجود والعفي مع المصطفى والله لي مخلد صفي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci seen émission bii ñu leen baaxoo di nuyoo di leen fa siyaare te seen site www.santate.net tànnal leen ko te ñu dippe ko jotaayu xam-xam ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Saliou Samb dellusiiti nanu fi di leen siyaare di leen ndokkeel fas ko yéene àndaata yéen di leen nuyu ci nuyoo bi gën a sell muy nuyub lislaam bi nga xam ni sunu borom moom la ñu boole muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi jiitalaat sunuy kàddu ci sant Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ñaanal jaamam bi Cheikh Béthio yàlla na fi yàgg loolu tànn ko wér. ñuy dellusiwaat ci seen émission bi nga xam ni jotaay bi ñu fi mujj a def te moo nekkoon sunu ñetteelu jotaay ñoo ngi doon waxtaane baat bii nga xam ni moom la ñuy wooyee cantaakoon. ñu waxtaane woon ko leeraloon ko ni ñu ko leerale woon ngeen àndoon ko ak ñun mu mel ni loolu waral na mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy àndanoon émission bi ginnaaw bi ñu leeralee cantaakoon te ku digg baatub cantaakoon sama xel dana dem ci cant ndax ku saxoo ak cant moom la ñuy wooyee cantaakoon muy garaat di ab cër di mbubb mu yàlla solal jàmm ba ko soob loolu waral ñëpp sàkkuwaat ngir nu waxtaane ak cant moom mi nga xam ni ku tudd cantaakoon sam xel dana dem ci cant waaye ku tudd cant sam xel dem ci cantaakoon mu mel ni kon bu ñu jógee ci buntu boobu yi dañ ciy teg kon tey ñoo ngi leen tànnal ak cant fas ko yéene waxtaane ak yéen ak cant nag lu siiw la ci réew mi ak beneen réew bu dul réew mi baat la boo xam ne soo ko waxee ñu bari dana am luñ ci xam waaye xam-xam yi dana ci wuute kenn ku nekk ni nga ci xame am na nit ci nit ñi ñoo xam ni am na nu ko jàppe am ñoo xam ni jàppin wanu ko jàpp noonu la am ñoo xam ni jàppe wanu ko jàpp bëkkiwut noonu am na ñoo xam ne it ni nu ko déggee ak la mu doon wuute na am ñoo xam ne li nu ko déggee ak la mu doon tolloowunu am ñoo xam ne li nu ko déggee noonu ndax looloo tax ñu ñëw ngir waxtaane ko ak cant nag ak jaamu yàlla la gu bokk ci xeeti jaamu yàlla yi jaamu yàlla ndigalul yàlla moo koy lal sunu borom moo bind jaam ñi waxal boppam ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbudooni man yàlla maa bind jinni ak nit te binduma leen lu dul ñu jaamu ma ni nu koy jaamoo nag moom sunu borom mi nu sàkk digal nu jaamu gi moo nu koy wax ak jaamu kenn du ko sos ci sam xel kenn du ko demee ki sa xalaati bopp yàlla mi nga xam ne mooy aji bind ji di aji digle jaamu gi ñu war koo jaamu moom mooy tëral jaamu gi ni mu ko bëggee ñu di ko jaamoo noonu looloo waral mu tëral la nu xeeti jaamu yoo xam ne daf nu koo digal waaye bu ci nekk mi ngi ko diglee ci baatub yaa ayyuhal lazina amanu mooy yéen ñi nga xam ne nangu ngeen ne man yàlla may seen borom te dëggal ngeen ni it ndaw yi ma wàcce ci yéen muy ay yónnante maa leen yónni yéen laay wax ni def leen lii bàyyi leen lii def loola nag ak bàyyi lam lay bàyyiloo te sax ca loola tudd ak jaamu moo tax lislaam da nga dégg ñu ne juróomi ponki lislaam yi muy baatub seere yi julli koor natt asaka aj màkka yooyu yëpp ay ndigali yàlla loo xam ne yàlla ko digal jaam ni ngir ñu jaamoo ko te bu ci nekk day wax ni yaa ayyuhal lazina aamanu nangam aqiimoo salaata wa aatoo sakkaata wa linnaasi xajjul bayti yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaquun nga xam ni day digal jaam ñi ne leen digal naa leen ngeen def nangam digal naa leen ngeen tere nangam def loola nag ak bàyyi la muy bàyyilu te aw ca lépp nga def ko ngir jëmmoom ji moo tudd ak jaam ak cant nag bokk ci benn ci yooyu suñu borom digle ko mu bokk ci xeeti jaamu yàlla yi moo tax hadiisu xudsi yu bi ne ashukuru xibadatun min al xibadati ak cant ak xeetu jaamu yàlla la gu bokk ci xeeti jaamu yàlla yi akramaha wa shadduha bi nga xamee ni sunu borom digle na ko comme ni mu diglee yëpp nag dégg nga mu ni yaa ayyuhal lazina amanu ushkuru nihmatallahi alaykum
hal min xaaliqin xayrullahi yarsuqukum min as-samaa'i wal ardi laa ilaha illa huwa fa annaa tufakun. yéen ñi nga xam ne nangu ngeen ni man yàlla may seen borom maa ngi leen di digal sax leen ci di fàttaliku xéewal yi ma leen defal ngir sant ma ci man yàlla, kon digalu suñu borom la. nga déggaat mu wax ko ay yoon ci alxuraan, ndax alxuraan li mu wax ak cant daa bari ba Sëriñ Saaliwu mi ko xam sax nee na ku ko dégg te déggantuwoo ko da nga xam ni ci cant rek lay wax. doo dugg ci benn isib wala benn isib sax bari na wala nisif wala robo wala sumun wala benn faas ci alxuraan tàmbali ko ba jeexal ko te déggoo suñu borom bi ka soññee ci ak cant. déggaan nga mu ni yaa ayyuhal ladina amanu kullu min tayyibaati ma saqnaakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. yéen ñi nga xam ne nangu ngeen ni man yàlla may seen borom xéwloo leen xéewal li ma wàcce ci yéen wërsëgal leen ko te ngeen sant ma ci man yàlla seen borom su fekkee ni jaam gi ngeen di woote sama digg ak yéen dëggu na ni ngeen ma sant ci xéewal yi. kon ndekete yàlla sax balaa mën a dëggal sax njaam dëggal ne yaa ngi koy jaamu faaw nga koy sant, ndax baatub iyaahu ñi jàng grammaire xam nañ ni mu taxawee te dani in kuntum iyaahu ta'budun. su fekkee ne man rek ngeen di jaamu bala maa dëggal loolu gëm ni yéene nga ca ngeen may sant. bi mu ko diglee mu bokk ci xeeti jaamu yàlla yi addis ba dajaa teg ni akramuha moo ci gën a tedd moo ca féete kaw, waaye wa asadduha moo ca gën a jafe nag ak cant moo gën a jafe ci xeeti jaamu yàlla yépp. moo tax suñu war a yëmul ci digle ko waaye da caa soññee ay yoon waskuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. daal di waxaat ni inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. diggaar nga ko mu ne wa in taskuru yardahu lakum, soññee ci ay yoon ngir yitteel gum ko yitteel. yemul ci soññee ci mu jàngaleel ko boppam ngir bëgg rek nit ñi maanaam mokkal li muy wax fashkuruni ashkurkum washkuru lii wala takfurun. fàttaliku leen ma su ngeen ma fàttalikoo ma fàttali leen ngir ngeen man maa sant, ndax ku dul fàttaliku du mën a sant. moo tax sunu borom di jàngale yoon wi ni aw ngir sant ko moom sunu borom. wala takunu kallasina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun la yastawi ashabu neeri wa ashabul jannati humul faizun ulaika humul fasiqun la yastawi ashabu neeri wa ashabul jannati ulaika humul faizun. ngir fàttali ko dee tax a sant, fàtte ko nag day tee sant. sunu borom bi mu ko jàngalee yëmu ca yitteel gu mu ko yitteel moom ak cant moo tax da caa giiñ ñaari yoon ci benn aaye dige ca. ndax nit boo ko digalee dara bëgg mu def ko ginnaaw ba nga ko ci amalee ak pay ba noppee ci sa yërmande nga tegal ko ci ak buuñaa muy lu bokkut ak pay da ko cay sawarloo. suñu borom daa def lu mel noonu ci cant ngir bëgg rek nit ñi def yi ndigalam loolu. daa di wax ne wa ista'asanna rabbukum la in shakartum la asidannakum. yonente bi fàttalikul keroog ba sa borom noddee nga xam ne baatum nodd la jëfandikoo mooy woote gu rëy goo xam ne ba ñëpp dajee daa mel ni ruu yëpp ban dajee wuy si wooteem boobu la mu wax ak ñoom mooy daa tàmbali giiñ ne giiñ naa ki sama màgg gi man yàlla ni moomee jaam ñi lu mu wax rek xam nga ni dëgg la, ndax inna wa'dallahi haqq. rawatina nag wax joo xam ne da koo wax giiñ ko loolu xam nga nitteel na ko. giiñ naa ni ci ngeen ma sante la asidannakum, giiñaat naa ne dinaa leen dolli, dinaa leen fay ba dolli leen. baatub fay nag indi bu ko caayee baatub dolli rek leen di waaye déggu gi alxuraan daa am lu ñuy wax alfuhumiya kalaamul fuhumiya fahmul kalaam, dégg ci biir wax ji baatub dolli rek la wax waaye da nga cay xam ne dañ lay fay doog laa dolli. ndax képp ku la wax ne la dolli ma daa am loo ko njëkk a jox moo tax mun la dolli ma moom foo ko déggee rek am na lu jiitu woon lu ñëwoon ba noppi nga bëgg ko la ca dolli. moo tax yàlla bi mu waxee dinaa leen dolli rek nga waroon a xam ni am na lu jiitu woon kon mooy fay gi, kon daa am lu mu la njëkk a jox di la dolli. kon pay gi mu diggee woon ci xeetu jaamu yàlla gu ne muy ko def benn ñu fay la fukk dala koy jox ba noppi. te ak cant sax ni mu lay joxe ak pay tolloowut ak yeneen xeeti jaamu yàlla dina ci joxe ak pay na yeneen xeeti jaamu yàlla yi daa wax ni man jaa bil hasanati falahu hashru amsaliha. képp koo xam ni def nga benn bu baax ci sama ndigal yi ma tegal la ci juróom-ñeent muy fukk. loolu nag difiwu ko ak cant daa féete kaw yooyu. looloo waral ni mu waxee ci ak cant rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni alhamdulillahi yamlawu kullu misaani. cant gi ngay sant yàlla ci sa làmmiñ rek muy sant ko, ndax cant ñaar la muy sant yàlla ci làmmiñ ak sant yàlla ci jëf muy hamdiya ak shukriya dinañ ko leeral ci biir waxtaan wi. hamdiya mooy sant gi nga koy sant ki sa làmmiñ seere ko ki sa xol, shukriya mooy jëf gi nga koy jëf nag te loolu bu ndeex ak cant dëgg cant moo tax ñuy wax mooy cant bu xaqiqa gi. yonente bi daa wax ne cant gi ngay sant yàlla ci sa làmmiñ rek yàlla du ko peese ca balance ya
ndax balance yi àttanu ko da koy xayma ca màggu boppam nga faye la ko na neen te nee na genn cant goo sant yàlla ci soo làmmiñ suñ ko tegee ci balance yi ni peesee jëf yi balance ya fees dell kon ba mu naan ko jëf benn ñu tegal la ci juróom-ñeent ak cant tuxut muy wax ndax ak cant daa féete kaw loolu ndax mooy jaamu yàlla gi féete kaw ci xeeti jaamu yàlla yépp te mbooleem xeeti jaamu yàlla yépp sunu borom mi ko digle jël na ko dëxañ ko ci biiru cant ak cant xeeti jaamu yàlla yépp mi ngi ci biiram ndax fi mu ne bu ci nekk naa la ci jox misaal mu ko leeral te mu doon alxuraan boo seetee julli xam nga ni julli boo ko xamee ba xam ko da nga xam ne lépp ak cant la julli képp ko ko def ba yeggal te tariwoo ci faatiya rakka boo bàyyi faatiya rakka boobu boo ko dabaatalut day yàqu faaw da nga koy dabaatal ci biir julli gi bu fekkee dabaataloo ko julli gi yàqu faatiya moom saa yoo ko fàttee rek boo ko indiwaatut rakka boobee yàqu na boo ko fàttee ba indiwaatoo ci biir julli gi yàqu na loolu moom ahlu fiqh yépp d'accord nañu ci muy ñu jàng sa neexam te boo xoolee tàmbali faatiya ba ci jeexantal lépp ak cant la faatiya ñaari baat rek la muy alhamdulilah dangaa tàmbali ni alhamdulilah maa ngi sant yàlla mu mel ni dañ lay laaj yàlla mi ngay sant mooy kan nga ne rabbil alamin borom mbindeefi yàlla ci moom mbindeefi la yem nga ne déedéet alhamdulilah maa ngi sant yàlla ndax moom arrahmaani mooy borom yërmande ju matale ji ci àddina xam ni wut ku ko gëm ak ku ko gëmut ca laa yem nga ne déedéet arrahim mooy borom yërmande ju sew ji ëllëg yow man xam ko ko sopp yërëm yàlla mi ngay sant loolu rek la def nga ne déedéet maliki yawmi diine mooy borom bis penc ba ah yàlla mi ngay sant moom loolu rek la def nga ne déedéet yàlla moom iyaaka moom képp na xëbudi lanuy jàmm alhamdulilah ba tey yaa ngi wax de alhamdulilah rek nga waxoon yàlla mi may sant wa iyyaka nasta'iin ci moom rek la ñuy sàkkoo ndimbal yàlla mi may sant ihdina siraatal mustaqim moom la ñuy ñaan mu teg ni ci yoonam wu jub wa siraatal laziina an'amta alayhim yoonam ba nga xam ne ca la tegoon gaa yi mu xéewale woon ghayril maghduubi alayhim yoonam ba nga xam ne ca la tegoon ñu dul gaaña mu mere wala daalliin ak ñu dul gaaña mu réere loon ba tey kon ñaari baat dong mooy faatiya te ñaari baat yooyu ak cant la kon boo xoolee julli ak cant rek la moo tax sax gis nga sami Allahu liman hamida yàlla dégg na kii sant lay firi rabbana walakal hamdu mooy yàlla yow rek la ak cant ñal kon boo xoolee biiram ba ci biteem ak cant la boo jëlee koor da ngay gis ne sunu borom subhanahu wa taala da ko tàbbalaat ci biiru cant ndax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama moo wax ci addis ne attaahimu shaakiru bi mansilati saa'imi shaabir muy addis bu wér boo xam ne ba demee ca buxyatul muslimina ma nga ca ki ñëw lekk aw ñam ba regg daal di sant yàlla ci ñam bi mu lekk ci masalan fekk ñamu cant gi mu lekk ci sant yàlla ci lekk gi mu lekk ci ñam wi rek yonente bi nee na kooka am na darajey ki woor bis bi gën a tàng ci bis yi muñ ko te wooru muñ la wax wooru muñ du ko jug man ko muñ googu daanaka ku yàlla dimbaliwut mënoo ko ndax yi Sëñ Tuubaa daa wax ni koor nekkul ne bàyyi lekk ak bàyyi naan rek mooy koor suba gi nga bàyyi lekk ngoon nga tàmbalee lekk te naan koor gi tàng na neen loolu rek du koor moo tax mu ne bari waa na sax koo xam ne ànd nag mbooloo mu woor Sëñ Tuubaa nee na amuti lu dul ab xiif rek siwal jamaa siwal jaax rek ab xiif rek Sëriñ Tuubaa nee na koor dangaa war a woor ba wóor a sam xel wa kullu fikrati raddiyatin kama am sakta xan akilin wa shurbin xolima nee na ni nga bàyyi lekk ak naan sam xel noonu la war a bàyyee xalaat lépp lu yàlla gërëmul loolu nag daa metti goo xam ne yombut ak muñ la laaj nee na dangaa war a muñ ba sa bët yi du xool lu araam dangaa war a muñ ba say nopp du dégg lu araam ndax yooyu day neex ci doomu aadama bi defaroogut nee na dangaa war a muñ ba sa tànk du dox jëm ca dangaa war a muñ ba say loxo du ko laal dangaa war a muñ sab xol du ko yëg dangaa war a muñ ba sam xel sax du xalaat lu yàlla gërëmul te yooyu yëpp mooy as-saa'imu saabir mooy koor gu ànd ku muñ koor googu na xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa ko man ak ku yàlla dimbali yonente bi ne dañu ki lekk aw ñam ba na sant ci yàlla rek am na darajay kooru kookee te kooru kookee bokkut ak kooru gaañ yi nga xam ne ñooy mbayeen yeeg ñu sant Siise ak ñooñu dégg nga seen koor moom bàyyi lekk rek tey nelaw la bu ko defee kon da ngay daal di gisaat ni koor kon tàbbi waat na ci biiru cant dégg nga boo jëlee ashakatu muy natt asaka joxe boo ko xoolee da ngay daal di gisaat ni suñu borom da koy daal defar ci cant ndax dégg nga yin lay digal ci koor ak yin la ciy wax yëpp muurum koor boo wooree ba nga xam ni koor gi jeex na yonente bi nee na sa koor dañ koy aj ci premier asamaan si fii génnewu muurum koor du dem te génni googee boo ko xoolee ci koor gi lay delluwaat gis nga asaka ni mu ca duggaate boo xoolee aj makka moom it day daal di duggaat ci biiru cant fi mu ne xeeti jaamu yàlla yooyu ndax ak cant ñu bari dañ koy wax te xamuñ ko waaye Serigne Saliou mi nga xam ni alxuraan moom kenn mënu ko gën a dégg ndax mooy Serigne Touba te Serigne Touba daa wax ni xafistuma ansalahul jalilu xabla insaalihi maxa tartiilu
man de damaa jàngiwul alxuraan ca kaw suuf ba di ko fi mokkale alxuraan mokkal naa ko xam li muy firi xam max naa yaag secret yaag yëpp te wàcc ci yonente bi Sëñ Tuubaa moom mokkalewul fii alxuraan nee na bi mu koy mokkal wàcc ci yonente bi kon kooku ku dut moom moo la gën a xam alxuraan moo la gën a dégg laqananil quraana nee na sunu borom mi ko wàccee moom ko jàngalal boppam ku yàlla jàngal nag mënta yema ko ay ustaas jàngal Sëriñ Tuubaa rek xam alxuraan dégg ko malakanil quraana noonu ma ko waxee Sëriñ Tuubaa malaktukal quraan malakanil quraana tam liikan yeddoom li ana nii xillun wa hibbun wa xadim awrasanil kitaaba malaktukal kitaaba noonu ñëpp nu ne waxee na ko ni kon kooku moo gën a xam ñëpp alxuraan moo doon digle ak cant waaye waxiwutoon nañu koy defee ndax ba tey danaa sant leen rek waaye waxiwut nañu koy defee Sëriñ Saaliw moo ñëw firil ko seex ba ne ko ak cant bernde ren di tuur deret togg ñam yu doy ta neex di ko séddale doo ci am xaj ak seen jubli ca bég tey bégle ak cant bernde rek la Sëriñ Saaliw ko jàngal seex bi te Sëriñ Tuubaa moom wane na ko ndax gis ngeen ba muy sant yàlla ci màggal gi daa ren di am xar digle ne su ñëwatee li ko tàmbalee ci ginaar ba ci giléem lu ci waaye man na ma ko ci defal kon bernde la woote kon cant bernde te gis nga xeeti jaamu yàlla yépp bu ci dem ba damm nga xam ni àgg na ci waaj a yàq la koy defaraat mooy ak cant muy bernde gis nga aj màkk boo ko defee loo xam ne lu araam la loo xam ne mën naa yàq sa aj dañ naan la defal fidya nag mooy lan da ngay ren di am xar jéggi ko mu defaraat la yàqu woon gis nga cant gi ba mu demee ba aj ga yàqu moo la ko defaral gis nga koor soo demee ba def ci bàkkaar boo xam ni comme ci masalan nga ànd seeg sa soxna ci bëccëgu weeru koor te tay ko te amoo benn ngànt bàkkaar boobu yàlla da ciy mer moo xam ne tuub rek mënu koo setal mënu laa setal ci bàkkaar bi yàlla dinaa ne faw da ngay kafaara kafaara moomu nag ñetti xaaj rek la goreel ab jaam woor ñaari weer yu toftaloo ak woo juróom benn fukki miskin nga toggal leen aw ñam leen ñu lekk ba regg yonente bi nee na bi ci gën nag gënal ci yàlla mooy boobu kon boobu lay digle te loolu mooy defaraat koor gi te loolu mooy firi ak cant ndax mooy bernde gis nga ni muy defaraate koor gi yàqu gis nga moo tax xeeti jaam yàlla yi boo jël ba demoon ba yàqu sax li ko yàlla y defare secret bi mooy ak cant looloo tax ak cant xeeti jaamu yàlla yëpp tàbbi ci biiram moo tax yonente bi yàlla wax ci hadiisu xudsi yu waxi sunu borom la li ko wóote rek alxuraan mooy alxuraan arab bi ak leetar yeeg araf yeeg yëpp noonu lay ñëwee hadiisu xudsi yu ne yàlla day wax ko yonenteem wax ko la mu ko bëgg a wax moom mu wax ak nit ñam yi waxal ca làkk ba nu dégg bu ndee ay français da koy wax bu ndee ay joolaa bu ndee wolof bu ndee arab moo ko arab loolu mu wóotale hadiisu xudsi ak alxuraan moo tax mu wax ni ashukru xibaadatu min al xibaadaat cant ak jaamu yàlla la gu bokk xeeti jaamu yàlla waaye akramuha ginnaaw ba mu ca bokkee moo ca gën a tedd waaye wa asadduha moo ca gën a jafe kon xeeti jaamu yàlla yëpp ak cant ci féete kaw Sëriñ Saaliw woo ko wax seex bi ci baati olof gis ngeen ni ma nañ ko firile ci waxi yàlla ak waxi yónente bi Sëriñ Saaliw lu mu wax rek waxi yàlla waxi yónente bi ndax wuute wut ak ñoom bu ko defee kon ak cant moo féete kaw ci xeeti jaamu yàlla yëpp ginnaaw bi mu ci bokkee ak cant yi xeeti jaamu yàlla yëpp tàbbiwaat na ci moom moo tax ñaari aaya ngi ni ci alxuraan yoo xam ni benn aaya bi ak cant rek lay junju beneen aaya bi daa boole xeeti jaamu yàlla yëpp ba mu des ak cant la mu digle ca cant ga moom rek uniquement boo dajalee yeneen xeeti jaamu yàlla yëpp matale ko ba defe ko ne ko yàlla bëggee mu diggee ca loola ngir am lu mu cay jàngale bi ci njëkk mooy allasiina yunfiquuna amwaalahum bil-layli wan-nahaari sirran wa alaaniyatan falahumu ajruhum inda rabbihim wa laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun aaya boobu moo njëkk a wàcc suñu borom daa wax ni moo njëkk a wàcc aaya bi may njëkk a wax waxuma moo njëkk a wàcc ci alxuraan bi ciy tegu suñu borom day wax ni gaa ñi nga xam ne dañoo sax ci jël seeni alal di ko def ci yoonu yàlla masalan di togg di bernde di sant yàlla ndax ak cant ku koy def da ngay jël sa alal di def ci yoonu yàlla ndax cant bernde la te bernde ay koppar ngay jël jënd ji ay gàtt ay nag ay giléem ay xaraki ginaar na nga ko mën a rendi togg ko ak lay dem ci togg ga yëpp baas takk say rajo woo mbooloo mi ñëpp ñëw seere la na xaqiqatu sukkuri la daa man alima shuhuduna min sil jilaali ni xama Sëñ Tuubaa daa wax ni dëgg ak cant mooy seere ni xéewali ci yàlla la jóge seere nag mooy da ngay woo mbooloo mi ñëpp dikk nga benn leen ba noppi taxaw ci seen digg wax leen da ngay sant yàlla sa borom waxit la nga xam ci lam la defal ba tax nga di ko sant te loolu lépp xam ngeen ni financement la suñu borom daal di wax ni ñi sax ci loolu nanu xam ni duñu jàq ci àdduna duñu jàq ci àlaaxira duñu tiit ci àdduna duñu tiit ci àlaaxira te seenu pay joxuma ko malaaka joxuma ko yónente maa ko yoral sama bopp maa leen di fayal sama bopp aaya boobu benn point rek lay wax muy ak cant beneen aaya bi dajale xeeti jaamu yàlla yépp ndax dañu inna lasina amanu wa amilu saalihaati wa aqaamu salaata wa aatawu zakata lahumu ajrum inda rabbihim wa laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun gaa ñi gëm yàlla gëm gu mat ak ngëm ni mu jafee ak ponk yaag sart yaag yemu làmbool yépp
bi nu noppee ci ngëm ñuy jëf-jëf ju sell te yiw ni ko yàlla diglee suñu borom daan ni ña ngay julli na mu ware ña ngay joxe asaka na mu ware ña ngay woor na mu ware ña ngay aji màkk na mu ware boole ko naafile yi ñu sopp yëpp di ko matale na mu ware defe ko nan ko bëggee ñoom de maa ngi leen di dig li ma dig cantkat ya muy duñu tiit ci àddina duñu tiit ci alaxira duñu jàq duñu tiit seen pay maa ko yor xoolal léegi mu wax ak cant rek digga ci loolu dajalewaat xeeti jaamu yàlla yi wax ko digga ci loolu kon loo cay dégg kon ndeke de xeeti jaamu yàlla yëpp boo ko xoolee sa dëgg ak cant la lay joxeñ bu doon ab examen la soo ca admee dalay man loo ak cant moo tax Sëriñ Saliou ne ku rëy du ko man ku nay du ko man ab saay-saay du ko man nangam ak nangam du ko man tudd ay jikko yoo xam ni yu jagadi la yoo xam ni fii mu ngi ci yow doo mën a sant te xeeti jikko yu jagadi yooyu yeneen xeeti jaamu yàlla daa ñëw ngir dindi ko ci yow ngir bu setee ci yow nga mën a sant ndax gis nga nay bu nekkee ci yow doo mën a sant doo mën a yoo ko soxa nafsihim fa ulaa'ika humul muflihuun ñaawteef yu bon yi fii mi ngi ci yow doo mën a sant moo tax yàlla ne inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar julli day tax nga bàyyi ay ñaawteef ak yun sib ndax yooyu fii yaa ngi tax koog moom xam nga doo mën a sant asaka dégg nga mu ni tutahhiruhum wa tuzakkihim bihaa da leen di laabale seeni xol di leen sellal ndax fii laabut te sellut doo mën a sant gis nga loolu lay dindi aj màkk da lay nanguloo ay dogal te ku nanguwul dogal du mën a sant da yëg ni lépp ci yàlla la jóge loo am yàlla loolu mooy xam ay dogal nangu ko ndax aj màkk day nanguloo nit ay dogal rek ndax xam nga ni dem màkk di fari xeer di sànni xeer di wëri xeer ak di fóoni xeer loolu xam nga ni daanaka bu du woon digal yi fi dox la te xam nga ni dox Safaa ak Marwa ay xeer la fóon daju xajara xeer wa kaaba gi aw xeer la sànni jamra ay xeer la kon fari xeer ak wër ci xeer ak fóoni xeer ak sànni xeer yi fi dof la waaye bu du woon ak digal kon foofu dalay jàngal nanguy dogal am say jas neer ak say gañe laa mën a sol lu la neex bàyyi ko ci sa armoire tëj ko jëlub avion dem ba màkk yàlla ne la tey da ngay wodd nga xam ne yëre bu weex ngay jël rek làmbaay yi wodd doo solub tiise doo sol lu ñaw loolu suñu borom da lay bëgg a nanguloo ndigal nanguloo la ay dogal kon yooyu xeeti jaam yàlla daa ñëw ngir raxas jikko yi nga xam ne fii mi ngi ci yow li yàlla bëgg ci cant doo ko man moo tax boo xoolee kon dëgg seen i mbir mi ngi ci biiru cant moo tax ak cant féete kaw yëpp ni ma koy faral di waxee moom bu doon misaal damay wax ni day ab camion nag xeeti oto bu ne mën na laa lonk waaye xam ngeen R4 du mën a lonk camion noonu la xeetu jaamu yàlla yi demee ak cant kon cant moo féete kaw ci xeeti jaamu yàlla yëpp cant xeeti jaamu yàlla yëpp mi ngi ci biiram li ma koy tëjee nag mooy sunu borom da koo jàngal yonente bi ni ñu koy defee ndax daa bi mu jógee digal ko nii mu ko diglee daa jóg ngir dem jëfe ji ndigal li ndax yonente bi xamul ci ndigal lu dul bu rotee rek mu jëfe yàlla ne ko nag xam di lam yaskur nii isaa lam yaskur man ajjado ci nihmati yi bayna yadayhi sama jaam nag du ma sant mukk li fi santul jëmm ji nga xam ni samay xéewal ci moom laa ko jaarale mu ñëw ci moom nekkati am na jëmm joo xam ni ci biir mindee fi lay rax xéewali yàlla yi xéewale jaam yépp ci moom lay aw muy dem ci ñoom ñu koy wooyee xutbu samaan di xutbul xaws moo tax yonente wax ci addis ba ni man lam yaskuri naasa la yaskurillaaha ku santul nit ka du sant yàlla ñenn ci borom xam-xam yi nag firikat yeeg ustaas yi nga xam ni dañuy wax alxuraan te dégguñu ko alxuraan sax kenn dégg ko du Sëriñ Tuubaa waaye pirim kaw mi rek ci la ñu yem da ngay dégg ñu ne ku sant nit ñi du sant yàlla ngir wax aaya boobu dëgg la nit ñi danañu santante santuk métaphore ndax cant gi ñeent la suñu borom wax ni moom la doon muy sant yàlla yi sant boppam sant gi ko nit ñi di sant mu digal leen ko ak cant gi nga xamante si ni yàllaa ko sant jaam bu mbégte mo ak sant gi nit ñi santante ci seen biir ko defante lu baax te lépp ci yàlla lay dellu waaye addis bi loolu tax koo jóg dañu ko santul nit ka du sant yàlla baatum naasu léeg-léeg day ñëw di firi nit ñëpp waaye léeg-léeg baatum naasu day ñëw di firi kenn nit ñi déggut arab nag xamuñu loolu dañuy gis naasu bu ñu def gis bi fireeku nit ñëpp naa la jox ñaari misaal yépp ci alxuraan qul a'uuzu rabbin naasi maliki naasi ilaahi naasi min sharril waswaasil xannaasi llazii yuwaswisu fii suduurin naasi minal jinnati wan naas naasu goo ci gis nit ñëpp ko bokk boo ca mënee dagg sa wàll mën ngaa dem jëli ko ci nga bokk waaye ci biir alxuraan naa la jox ñaari misaal ci ñaari naasu yoo xam ne ñëw ni ci te bu ci nekk kenn nit lay wax am yaxsudoona naasa alaa maa aataahumullaahu min fadlihi ma nga aali Imraan suuratu nisaa yi sunu borom daa wax ni xanaa du ngeen iñaane nit ki nga xam ne yàllaa ko wàcce ci yéen muy xéewal te yónnente bi lay wax boo demee ci suuratu Aali Imraan da nga fekk allasiina xaala lahumu naasu inna naasa xad jama'u lakum benn aay def ñaari naasu gu njëkk gi kenn nit lay wax muy Abu Sufyaan geneen naasu gi saxaaba yëpp lay wax gis nga naasu gu njëkk gi kenn la taxawee geneen naasu gi mbooloo la taxawee xeetu naasu yooyu boo ko xàmmeewul nag da nga jël naasu yëpp firee ko nit ñëpp yónnente bi mu ne man lam yaskuri naasa laa yaskurillaaha ku santul nit ka lu sant yàlla la wax loolu Sëriñ Tuubaa ko leeral ci muqaddimatul amdah moo tax ku bëgg a sant ku ne faaw nga mokkal muqaddimaat te yittewoo ko ndax ci la Sëriñ Tuubaa leerale yëfi ndax dañu nasibun xasibun soo xataaya muqaddamun huwa naasu wal misaanu nihmal mumakkanu kookee yàlla y sant la ku tedd la ku set la
soo xattaa yaa borom mi may la mu xaddamun ku yàlla jiitale ci biir mbindeef huwa ka may wax annaasu mooy nit ka champion ba nixmal mu makkanu amut morom nix ma waaye al mu makkanu moo daraja woo daraja yàlla yi koo kii kuy sant teggi ko nee na sa cant yàlla dëngu ko kooki nag ci gàttal na ngeen xam ni mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul jamono jën yàlla daana am ku muy joxe ne moom la ko def ngir lan ñu waajale ko jëmm ji ko moom muy Serigne Touba bi mu dikkee leeral na ko malaka nii sukkarallahi fii turaab yi waxat maha asaaxani turaab yi yàlla damaa moom loo ak cant gi nga xam ne moom la yeyoo sukkarallahi kuy sant teggi ma yàlla ne na soxlawul cant ga kon cant yëpp Serigne Touba ko moom boo dee sant yàlla da ngay sant Serigne Touba ndax xéewal gu ab jaam jot ci kaw suuf boo ko yëgee ak boo ko yëgut ci darajee Serigne Touba la ko yàlla joxe waaye Serigne Touba ci ay loxoom la aw agsi ci yow kon boo dee sant sa cant ci moom la jaar dem Serigne Touba moom mooy Serigne Saliou mii nga xam ne moom la seex bi joyal ak cantam loolu daa jur nag réew mi léegi ku jug di sant sab Serigne maa ngi sant seen diw cantam gi ma koy sant nangam ngir lan gis jàpp nañ ni sant gi ni sant Serigne Saliou mii di Serigne Touba bëgg sunub Serigne la tax ñu koy sant fekk daa moomu kent bu la taxee jug nag nga defee ni sab Serigne da nga koo war a sant naam ab taalibe sañ naa santub sëriñam ndax sëriñam moo dox digganteem ak yàlla moo dox digganteem ak Serigne Touba xéewal li mu ko defal yooyu waaye sant gi yàlla yeyoo bu mu ko yeeyale képp ku jël sant gi yàlla yeyoo yeeyale ko sab sëriñ na nga xam ne da ngaa bokkaale sant gi nga xam ne yàlla rek ko yeyoo Serigne Touba ko moom la ñu koy jeyal di ko sant may màggalam gii tey Serigne Touba Serigne Saliou képp koo xam ne nag xamoo loolu ba ku jug nga ne na nga ko joxu kent na nga xam ne yow kat kuréel rek nga koo xam ne tëwagu ci yoon loolu matamaytu la kon ñu ngi leen tànnaloon tey daal baatu cant di ko waxtaan ak yéen mënoon naa gën a yaatu waaye xam ngeen ne émission bi ñaari xaaj la muy fanweeri minute yu njëkk yi lañ leen di defal waxtaan bi ki topp question yeeg ak moo ciy topp moo tax kon faaw nu tënk ko lu ci leerul lu ne nag sunu gàttu xam-xam la ak sunu ñàkk xam lu ci leer nag Serigne Touba rek nga waaye di nun ñu ngi leen di tàggu fii tey ñaan Cheikh Béthio jaamu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. waaw jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké waaw kon day mel ni mbokk taalibe yi day mel ni ñiy teewlu war nañoo mën a jot jàpp nañ ni jot nañ ñu ci waxtaan wi ni ñu ko sëñ Sall Samb digtalee mu mel ne fi mu ne nii nag question yi dañuy daal di song day mel ni fi ñuy tàmbalee mooy question bi nga xamante ni mbokk taalibe bi bu tudd Jules Kayel nekk Touba Poitiers moo ko posé woon day mel ni semaine passée la ko posé woon te day mel ni am na yéene lool ngir ñu dellu siwaat ci tey kon day mel ni sëñ Sall mbokk taalibe bi dafay laaj mu ne ndax am na wuute ci diggante jàng xasaayit maanaam di ko déglu ak di ko duruus ak di ko teewlu maanaam laaj bi day mel ni mu ko waxee damay mel ni moom laay jëlaat ni mu ko waxee moom laa koy répété waatee waaw dafa ni est-ce que am na wuute est-ce que am na différence ci maanaam bienfait wu njëriñul déglu xasaayit ak ci di ko jàng wala ci di ko durus maanaam foofu lay laajte maanaam ndax am na wuute wala bu dee am na wuute it ñu leeral ko maanaam lan mooy différence bi maanaam ci diggante di déglu wala di jàng wala di teewlu maanaam ci ñett yooyu daal la bëgg maanaam xam lan mooy wuute bi bu dee am na wuute bu dee am na wuute ñu leeral ko maanaam lan mooy wuute bi waaw yëkkati ak durus ak déglu waaw ñett yooyu la doon laajte kon bismillah. jërëjëf jëwrin waaye jërëjëf sëñ Souleymane moom nga xam ne moo laaj loolu mbokkam taalibe Touba Poitiers ma koy siyaare jëwrinam siyaare sama xarit bu baax ba si Moustapha bégee bu baax laajam bu am solo bi nag ñu ngi ko ci bi gërëm mooy jàng xasaayit diggante yëkkati ko ak durus ko ak diglu ko ndax am na gu wuute ak bu amee gu wuute nu mu demee waaw ñoom ñett yëpp baax waaye am na ak gu wuute xasaayit Sëriñ Tuubaa daa wax ni li ci féete kaw mooy nga di ko bind ginnaaw bind mi njàng mi moo ci topp waaye njàng mi bi ci féete kaw mooy nga di ko yëkkati soo ko mënee bi ki topp mooy nga di ko durus bi ki topp mooy nga di ko diglu ni mu demee nag ci yëkkati ko mooy xam nga boo ko dee yëkkati yaa ngi am tiyaaba yi yëkkati gi yaa ngi am tiyaaba yi dégg gi
yaa ngi am tiyaagay gis gi ngay gis xasida yi waaye sa kàddu googu di jug fépp fu mu yem fu ne ñax gu fa sax jur gu lekk ca ñax ma ku lekk ca ndawalu jur googee sa yaram araamal na sawara goog ganeen tiyaaba la. léegi nag bu fekkee ni da nga koy durus nag bee koy ëpp doole ndax boo dee durus am nga yoolu gis gi ngay gis xasida yi ci say bët am nga yoolu dégg nga koy dégg say nopp ndax kiy durus mooy dégg keneen ku du moom du ko dégg waaye la kee di am àggu ca muy moom kàddoom nga yëkkatiku ga muy yëkkatiku fa muy yem ba ñax gu fa sax yow léegi comme que da ngay durus sa kàddu du jug kon sa kàddu yow fi nga toog rek la yem kon kee lam la ëppee daraja mooy yërmande ji gën na ko yaatal ndax xasida yi lépp yërmande la xasida yi Sëriñ Tuubaa yi lépp yërmande la xasaayid yi min muhgisaatil muntaqa karaamati xattu yaddi yi ni mu ko waxee karaamati kaw ni ko fii yaddi wa fii xalbi bi laa sajjidin wala mu xaw wi fii gis nga kon kee yëkkati ga mu ko yëkkati gis nga njariñ li daa yëmut ci moom rek ndax kàddu ga jug na te képp koo xam ne ma ngay dégg kàddoom nga xasaayid Sëriñ Tuubaa yi dugg ca noppam ya am na ko tiyaaba moom dégg gam ko dégg te moom mi ko yëkkati ba mu dégg ko amaan na ko tiyaaba te dégg ga koy nit di dégg it mën naa am mu tax mu roy ko ca te boo ko ca royee ba jàng ni mooy mu amaat ca tiyaaba kon yëkkati ko li ci nekk ci tiyaaba moo ëpp doole durus ko ndax yi nga ni ma la ko leerale bu dee durus ko nag yow njariñ li daanaka ci yow lay yem ndax yaa koy dégg yaa koy gis yaa koy jàng lu baax la nag lu rëy la waaye kee nag njariñ la daa yëmut ci moom ndax daa jàll ba yegg ci yeneen jàmm mi moo tax durus ko féete kaw léegi nag teewlu ko moom it di lu baax teewlu ko boo ko defee yaa ngi am tiyaab waaye ki koy durus moo la ëpp doole ndax yow teel a gi nga koy teewlu yaa ngi am xéewal yi say nopp di ko dégg sam xol di ko nux-nuxi di ko yëg sam xel di ko teewlu waaye nag amoo tiyaaba yi sa làmmiñ di ko wax amoo tiyaaba yi say bët di ko xool kon ki koy jàng moom boole na am tiyaaba yi nga am ba noppi bëtam yaa ngay xool xasaayid ya mu ëppale la ko waaye kàllaamaam muy aw làmmiñam ma ngi koy wax mu ëppale la ko kon yëkkati gi moo ëpp doole durus gi moo ëpp doole teewlu gi waaye ñett yëpp a baax ndax xasida di nga Sëriñ Tuubaa li mu wax ci mawaay ba xañ su kotibat boo ko bindee yonente bi bég aw xori at soo ko jàngee mu gën a bég aw nushira ilayha boo ko ubbee xool ko sax mu bég te abadan loolu bu faaw lay doon kon laajam bi daal na xam ni yëkkati xasaayid moo féete kaw durus xasaayid waaye durus xasaayid moo féete kaw teewlu xasaayid yëpp a bokk baax nag. waaw kon jërëjëf sëñ Saliou kon mi mel ni tontu bi day mel ni am na solo beneen laaj bi ñu am mooy ki koy laajte mi ngi tudd Mohamed Keita lu tudd bokk Touba.e nekk ca Canada Montréal moom day laajte maanaam cant goog ngay waxtaanee léegi maanaam naka la nit di def ba xam ni moom doon naka la nit di def ba ñu mën laa woowee ab cantaakoon waaye ndax boo demee ba tegu ci yoon woowu noonu naka la nit ki di def ba xam ni moom ab cantaakoonam nangul nañ ko maanaam ba mu dem ba maanaam mën a am yaqin ci ni moom doon na ab cantaakoon ci jëmmi boppam moom bismillah. waaw ku baax kooku ñu ngi koy siyaare day bég ci moom lool tey siyaare mbokki Canada yëpp di leen bége cantaakoon nag day mbir moo xam ni waxtaane woon nañ ko ab cër la bu sunu borom di cërale jàmm bu ko soob mbubb la mu sunu borom di solal jàmm bu ko soob jàmm bi sax war nay góorgóorlu saa su ne di nekk ci cant gi ak di jéem a def li yàlla digle ci cant gi man naa am nag def nga sax du tax mu doonu cantaakoon ndax sunu borom daa leeraloon ni daraje la joo xam ne moo koy jox ku ko soob rek ci coobareem alayhisallaahu bi ahlama bi shakirin xanaa man yàlla mi nga xam ni maa njëkk a doon cantaakoon ñëpp maa leen di xam maa leen di gën a xam ku ko doon ak ku ko doonul yonent yàlla noohin bi mu ko koy def gis nga ko ci dernière mission la ko defee gis nga bi nga ko defee yonent yàlla Ibrahima coobareem la ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na maqaama yëpp def jaamu yàlla am ko kawe googu ban ko laajee lam ca teg mooy afala akuna habdan shakur kon nag Serigne Saliou nag daa def yërmandi ndax daa defal seex bi ne ko képp ko ànd ak yow ko ne def naa ko mu di cantaakoon moom nag daa wuute wut ak yàlla sunu borom lu mu def mooy la yàlla def kon ànd ak seex bi boo ko xasee am da ngay dëggal sa ànd ak moom ndax Sëñ Béthio nee na jébbalu ci moom ak ànd ak moom daa bokkut ndax ku jébbali ci moom mooy nga ñëw ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira bu la waxee nangul naa la ko jébbalu nga waaye ànd ak moom nag mooy nga takkook moom ànd ak moom ndigal yi ko Serigne Saliou yi jox sori ay tereem di jëfandikoo ay ndigalam di sàkku mbégam foo toll ànd ak moom liggéey bi te doo tàqalikoo ak moom
sopp ko ànd ak moom yëf yi loolu mooy ànd ak moom. soo ànd ak moom nag ba mu nangul la ànd ji rek na nga daal di xam ne doon nga cantaakoon ndax ko ànd ak moom rek sëriñ bi def na nga def cantaakoon. waaye cantaakoon seex bi damaa mos a dégg mu wax ni kenn nee na boo santut nooy doone cantaakoon ku sukkuruwut nooy dawaame kon da ngay ànd ak moom cant gi ndax cant gi am na ñoo xam ne dañuy raaxaloo rek ci biir ànd ak sin bi cant gi tey jëf ci cant gi ànd ak moom ndigal yi doo jege tere yi di sàkku mbégam saa su ne su la nangulee ànd gi rek xamal ni Serigne Saliou nangul na nga doonub cantaakoon moom mi nga xam ne moo koy joxe ci coobareem ku ko sopp mu jox la ko waaye defal na nu yërmande tijjil na nu bunt boo xam ne ku ko sooboo te na nga ca war a sooboo yàlla sunu borom dana la def ab cantaakoon muy buntam bi di Serigne Béthio. waaw jërëjëf kon day mel ni beneen laaj bi ñu am fii ki ko laajte mi ngi tudd Mohamed Diop nekk Genève li mu bind nag dafa ni damay laajte différence kuy suuxat gërëm ak ku ko dul suuxat te ku am ngërëmal yàlla da ngay dëkkaale ak yàlla ndax loolu la bind naa nag da ci bëgg ay leeral kon bisimilah. waaw sëñ Mohamed Diop ñu ngi koy siyaare mbokki taalib yëpp ñoo nekk Touba Saneef jëwriñ ak mbokki taalib yëpp suuxat ngërëm ku koy def ak ku dul suuxat ngërëm luy seen différence ak ko am ngërëm dëgg géeg yàlla sunu borom nu muy demee. Serigne Saliou mi nga xam ni moo tax nu xam ngërëm moo jàngal Serigne Béthio ne ko ngërëm de daa mel ni aw xalu sawara boo ko amee am nga xalu sawara daan na ko xalu sawara nag ku ko am da ngay am pësséef bu toll ni jéem koo boyal wuti say mboob wuti say bant wuti say mat sa pëstéef bu ëppee loolu nga wuti essence pétrole sotti ca nee na boo ko toppatee day jëf-jëfi mën naa dem a dem ba mën a taal ak daay mën naa dem ba weesug daay ba yegg fu ko kenn mënutut a misaale nee na nag soo amul pëstéef lu dul am xalu sawar rek toog jiimoo ci lenn xalwa mën naa bañ a fay ndax ngërëm du fay waaye day giim alxumul la ko arab tudde xumul giim nag mooy sawara boo xam ne boo ko xoolee doo jàpp ne sawara la ngir dóom baa ko wër ba tàkk-tàkk bu fee nga tudd bala ngaa mën a xam ne sawara rek nga tekki sa tànk ba mu lakk la nga doo ko yëg ni sawara loolu ay giim loolu nag lépp def la lu giim na xam ngeen ni li muy jëriñ borom du tolloog la giimul bu ko defee nag ki nga xam ne nag moo yor ngërëm li di ko suuxat nag moom ba ngërëmam àgg foofu ma njëkk a wax du tolloo ki nga xam ne basam daa giim ndax toppatoowu ko na ngay suuxate ngërëm nag mooy lala ko mayoon bu ca jóg te kenn ku ne lala may ngërëm mooy sëriñ bi ci sëriñ bi rek nga dem moo may la ngërëm jébbalu ci moom ca moom nga ami ngërëm kon sëriñ boobee nga ami ngërëm ca moom nga koy suuxate te mooy li ma waxoon léegi rek sax ci ay ndigalam bàyyi ay tereem yittewoo am mbégam di jëf ci moom foo toll sa cofeel jëpp nga jëmale ko ci moom saa su ne ngay dab bànneexam faxum fii hawaahu wa tabih li muraadi yi Sëñ Tuubaa nee na jugal ci taxaw ci dab bànneexam ak topp ay muraadaam saa yoo koy def rek sa ngërëm a ngay suuxatu te loolu bu nga xasee wax lépp dugg na addiya ja dugg na di joxe addiya di ko sant di jëfey ndigalam di sàkkum ndëgam saa su ne rek sëriñ bi doo jug ca moom fii ak yaa ngi koy def sa ngërëm a ngay suuxatu ngërëm lu suuxatu nag ba màgg ba toll ni mu toll du tolloog ngërëm lu suuxatuwut seeni misaal nag mooy dama koy misaal rek ci ni ko Serigne Saliou misaalee ci xel wi xam ngeen ni ab gaas boo taal muy tàkk gaas boobee lam mën a togg man koo tàngal wenn xalu sawara wa giim doom ba wër ko nga xam ni boo ko xoolee sax doo ko jàppee aw xal lu du teg nga ci sa tànk xoolal ñoom ñaar rek ba xam bokk nanu la gaas ba man ndax xal woowu mën na ko foofu rek ngay xool boo xamee ni la gaas ba man xal woowee rek mënu ko te sant da nga xam ni kon ki suuxat ngërëmam la muy man ak la mu doon ka suuxatul ngërëmam du ko man du ko doon te rawatina nag ka suuxat ngërëmam ba ngërëmam di su ko misaalee te gaas di su ko misaalee te daay gu tàkk waaye kenn xamatul misaal moo koy misaal ngir fa mu toll la mu doon kon misaal moom rek leer na ki am xalam toppatoo ko ba xal wa giim mu mel ni wenn xal boo xam ne dum ba dakaa wër ba boo ko dee xool doo xam ne aw xal la fii téye ko sa loxo am ab gaasam taal ko gaas bay tàkk gaas ba lam man ndax xal wa mën na ko la gaas ba mën a togg la gaas ba mën a tàngal njëriñ la gaas ba mën a def ndax xal wa mën na ko kon ñaar yëpp ngërëm nag ngërëm rek la tudd ku ko am njëriñ
waaye ngërëm daa amul fu mu yem te njariñ ya nga koy jariñu mi ngi tolloog suuxat ga nga koy suuxat. daa mel ne ñaar ngi taxaw ci tefes gi rek ànd soobu ci géej gi ki ëpp pëseef mën a féey di dem tëw a dëpp dana dajak lu ne or jamaa mbell lu ne mën naa dajak moom ci biir géej gi ki amul pëseef féeyut nag lu nekk ci bunt bi rek mën naa bañ a gis dara bu koy ñëwee nag dana defe ni mën na ko wax ne waa foo jëlee lii nga am fekk moom possibilité bi mu am rek la kii am waaye pëseef bi mu am la kii yorewut moo tax li mu am amu ko. moo tax Sëriñ Tuubaa nee na ñaar danañ bokk amanoo ngërëmul yàlla rawante lu ëpp diggante asamaan ak suuf kon ñi ngi rawante ci suuxat ñi suuxat suñuy ngërëm moo tax mu ne ba bëri daa tan xaadu lii axdaat yi ki sama ngërëm la yàlla y joggi di ma defal samay xidmam te Sëriñ Tuubaa nee na boo xasee am ngërëm lépp looy wut amoo ko xoolal ki sa pëstéef ndax yow am nga bépp jumtukaay buy tax a am lu ne kon loo amul rek seetal ci sa bopp kon noonu la ñu wutee léegi nag ku xas a am ngërëm nag da ngay dëkk yàlla sunu borom subhanahu wa taala loolu moom di lu leer ndax boo demee ci Ihya Ulumuddin bi Imaam al-Ghazali mi nga xam ni kenn mënut a wax ci mbirum yàlla te tuddoo ko ndax li mu dund ci yàlla ak li mu bind ci mbirum sunu borom daa wax ni ngërëm bokk na ci yam lay jural mu daawamata ila nasari rabbika mooy da ngay saxoo taqoo di xool sa borom dëkk ca moom dëkk ak yàlla dem àjjana nag li muy neex dëkk ak sunu borom du moromam ndax gis ngeen alxuraan nee na lillazina ahsanu husni wa ziyaadatun ñay dem àjjana day dinaa leen defal lu dàq dem àjjana mooy bala ñoo dem àjjana danañ gis sama jëmm ji nee na bu ñu ko gisee moom yàlla neexitu gis ga da leen di jàpp ba bu ñuy dugg àjjana dañuy dukkat kenn du xamati foo ne ndax mbig mi ni taxool nee na danañ dugg àjjana lu tolloog ñiin fukki at ba lu ko ëpp duñ yëg bànneexub àjjana ngir lan neexitu gis yàlla ga du leen bàyyeegul kon neexitu gis yàlla ga moo dàq dugg àjjana rawatina nag waxuma laa gis ko nga dëkk ak moom kon dëkk ak moom kenn xamut lu mu doon loolu nag Sëriñ Tuubaa dëggal na ni am na lu koy àjjana ndax di ngeen mu ni sa'altuhu wa innahu al-mannaan duran biha taxloo lanaal jinaan ñaan naa yàlla ay kër yoo xam ne ñoo kawe àjjana ba defal na ma ko te loolu mooy dëkkaale gi di dëkkaale moom fa yàlla sunu borom moo kawe àjjana ña koy def ni waa saware ñëwee waa àjjana ni ko raw leen waa àjjana yi ñëwee loolu nag ko am ngërëm rek da nga ko def boo ko suuxatee ak boo ko suuxatul waaye luy différence suuxat ko ak ñàkk koo suuxat ci dëkkaale gi mooy ngërëm boo xasee am yàlla kenn du dëkk ak moom te sa lépp setut sa nafsu setut ba sell ndax nafsu yàlla da koo bindaale ak taq googu dana dox juróom-ñaari étape doo ko yegg ci mën a set mi ngi koy tàmbalee ki nafsul amaaratu bi soo yi muy benn nafsul lawaama ñaar nafsul mulhama ñett nafsul mutmaina ñeent nafsul raadi juróom nafsul mardi juróom benn nafsul kaamila juróom-ñaar doo ko set wicc ci taq-taqam boobee muy danas bu setee wicc nag borom boo ko mën a ànd ak ruwam bu fekkee am na ngërëm dëkk ak yàlla sunu borom nit nag bu dee suuxat ngërëmam ngërëm la mooy setal bakkan ba ba mu set wicc ba buy faatu ruuga day rot rek mu dem dëkk jéeg boromam su ko suuxatu na bàyyi ko mu giim dana dëkk jéeg yàlla waaye balaa dëkk moom faaw mu set googee nag benn bu ko sunu borom jéggulut ci tuub bu muy tuub yàlla da koy xisaab nag mën naa sedd mën naa tàng mën naa doon lu ne it li gën mooy ñaan yàlla musal la ci faaw mu xisaab ko ba xisaab ba setal nafsu ba nafsu ba setee nag mu doog a rotee mu doog a dem ci boromam kon koo tax xisaab mën naa doon lu ne moom xisaab daal yoon ci yàlla musal rek joolooy différence ba waaye faaw dana dëkk yàlla kee nag moom di suuxat ngërëm moom dana dëkk yàlla te kenn du ko xisaab nag suuxat gaa koy sellal kon loolu moo wuutale seenu dëkkaale ak ni muy demee waaye koo am dëkkaale ak sunu borom ñu sant bu baax ci laaj bi. waaw jërëjëf sëñ Sall day mel ni tontu yi nga indi day moom leer na nañ comme muy mel ni xam naa ni am na yeneen mbokk taalibe yoo xamante ne am nañu ay laaj yu ñu bëggoon ñu tontu ci waaye muy mel ni fi mu ne nii waxtu bi dañoo dab kon muy mel ni dañ koy daal di yamale fii ba samedi prochain tey sàkku mbokk taalibe yi bu dee am nañu ay laaj yoo xamante ni bi yéene nañu ñu tontu leen ci nan ñu ko envoyé message ci Skype bi bu ko defee samedi prochain bu ñu ñëwee daal di ciy tontu kon ñi ngi santaat bu baax a baax sëñ Sall ci waxtaan wi ak xam-xam weeg ni mu demee. di sant mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo ko doon teewlu di ñaan Serigne Béthio suñu sang bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér jërëjëf. waaw kon mbokki taalibe yi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen émission bi nga xam ne ñoom moom lañ baaxoo ànd ak yéen di jotaayu xam-xam ñu ngi ci ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Saliou Samb mel na ne tey jii fii lañu koy yemale may siyaar nag mbokki taalibe yi ko àndoon ak ñun ñëpp. di leen siyaar bu baax tey bég loolu ci ànd gi ko ànd ak ñun te bëgg loolu ci seen question yi loolu laaj yéen yëgal ne nag lépp loo xam ne jub na ci waxtu
ngeen bëgg sëriñ Tuubaa rek waaw lépp lu ci dégg nag ñun ñii la ak suñu gàtt xam-xam ñu ngi koy jégalu ci gërëm ko tuubal di wax ne wa aaxiru da'waanaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin waaye wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh sax na leen jàmm sëriñ Saliou وقبل العدا زحزحت والجهل والإفكار كسوت كما دمت سلوري جائعا ومن قبلي قلست يا خير من فكر